بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم أقم الصلاة اتباعا وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا للمتقين إماما. ci dars bi wessu ñu ngi taawlu won nit ñi di leen ñaan moomal kon nag na sàkku ji fa yàlla war sëkk nañ ko jaamu nañ ko sant te xam ne ca moom la ñuy delloo. Loolu mu ngi nekkoon ci buntu leeral ne sàkkoo xettaleku ci kudul yàlla dafa bokk ci bokkaale. Sàkkoo xettaleku ci kudul yàlla ci mbir mu kenn mënut kudul yàlla ñu ciy sàkku xettaleku ci mbindeef loolu ci bokkaale la bokk. Buntu boobu kon ba tey ci la ñuy wéy. Tey ñu ngi dalee ci aaya bi borom téere bi indi ci buntu boobu te mooy fi yàlla subhanahu wa taala di leeralee ne amul kenn ku gën a sànku ki nga xam ne dafay woo ku dul yàlla. Te kooka muy woo ci ku dul yàlla du ko wuyu ilaa yowmal qiyaama. Te sax nag bu ñu demee ba yowmal qiyaama moom mbir mi day soppeeku. Mooy ne gars yi yëguñu woon ne ñu ngi leen di jaamu, yëguñu woon ne ñu ngi leen di woo. Tax na bu ñu demee ba yowmal qiyaama yàlla dajale jaam yi ay noon la ñuy nekk. Ña doon jaamu ak ñañ doon jaamu ay noon la ñuy nekk. Bu boobaa ñañ doon jaamu danañu ne yàlla ñii jaamu wuñ ñu woon ñun yëguñu tinuñu ànduñu ci. Moom la yàlla subhanahu wa taala wax ne waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyama wa hum an du'aihim ghafilun وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. يا رب سبحانه وتعالى من كان مو غن رير بمعنى كان غنو ترير كيغا خامني داي و di ñaan ku dul yàlla. Ka mooy woo du ko wuyu ilaa yowmal qiyaama. Te ñooña ñuy woo sax nag ñoom yëguñu woon ñaan gi leen gars yi ñaan. Bu ñu demee ba bis pénc ba ñu fang leen dajale leen dañu dal di nekk ay noonu.
dañuy weddi jaamu gañ leen doon jaamu yalla subhanahu wa ta'ala muné wa man adallu kan mo gëna mëna sank kan mo gëna sanku bi maana kenn gënuta sanku mimman ci ki nga xamné yad'u min dunillah da fay wo di ñaan kudut yalla comme niko yalla waxe ci benen aya قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا يا لنا يونت بي وخال نيت ني نالين وولين ني نين جاب ني مانا نان لين دارا سي نودول يالا نيونا بوغين لين واهي مانو لين وونيل ген لور غودال سي سين كو manuñu hitam jaddal lor gi ba du yexi ci yeen manuñu koy dévier lor gi bu ñëwé téggé ci seen ko manuñu ko téggi bu lor gi ñëw yexé gu ñom manuñu koy dévier bu du yexi kon fi yalla subhanahu wa ta'ala neena gañu duñu leen wuyu romba na ne duñu len wuy way dañ ko yegu don sax yeguñ won ne ñu ngi len di wo motam mu ne man la yastajibu lahu ila yawm alqiyamah ku xamne du ko wuyu ba yawm alqiyamah wa hum an du'a'ihim ghafilun te ñom nak sax yeguñ won jaamu giñ len don jaamu mbokk yi fi ñu bay fa xew kel ben sew sew moy kaddu gi yalla ne man la yastajibu lahu man اسم موصول لعاقل تي بروم خل لا نكاي جيفانيكو مان كون كاني دون جامو نيت لا ولا جن لا ولا ملاك بودون رب ولا خير ولا لنان ما لاي دون واي باني نه مان نك كوكو بروم خل لا دك كون غاي نياني جامو سيني مروم لاي وإذا حشر الناس كرو بونو فانغي نيت ني بون لين داجالي نيت نيب يوم القيامه داج لين دي داجالي سي بن تخواي غير رغل لين سيني جيف بو كروغي كرم يي يالا يي نيت ني بروم بامير يي ني دون وو دي لين نيان dañuy mujj nek ay non seen digënté ak ñom dañuy dañ taru ci ñom ba set lu ko def yeguñu ko won anduñ ci won ta yalla ne wa kanu bi ibadatihim kafirin kanu lahum a'daan wa kanu bi ibadatihim kafirin dañu nek seen non ويد جامو گن لين دون جامو لوكو ديف موينا يوم القيامه نيوم نيو ني دون جامو دا نيو ني يالا ني نون ديغلو ني لين وون ني جامو ني بن نيارال با ييغو ني وونيت ني صاح نيوم نيو ني جامو كون بيس ناتاي dañtelu nañ ci ñoom ba set wecc jëm ci jëw yalla motax ci benen aya yalla subhanahu wa ta'ala dafa ne wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fayaqul a antum adlaltum ha'ula'i a antum adlaltum ibadi ha'ula am hum dallu as-sabil قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن
طاعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا يالا ني بس بينو لين فانغي داجال لين نيوما لا ني دون جامو سي لودول يالا يالا دا فاي واخ نانيو دون جامو نلن مو اندخ يين ني يين لا ني دون جامو ni ndax yeen lañ doon jaamu man ndax yeen yena sank sama jaami ha ku tollu da yonent ci misal yonent ya isa ak ñu bax ñu ñew seen gannaaw ñom yonent yi yalla jaakarlo ak ñom lu melna malaaka yi yalla nan len mo ndax yeen yena sank sama jami na lolou dinañ ko baye mu sedd lolou sedd de yalla ne yeen yena jank yena sank sama jami yi wala ñom seen bop ñoo reere won yoon su ko defay gaay dañuy dal di dëntal ba sedd wécc ñu ne subhanak yalla tudd nañu sax sel ñun jaadu wut ci ñun yellut ci ñun ñuy wut yenn fété yenn pété yu ñuy fété yu dul yow waye yalla ñi ya leen xewaloon ñoom ak seen baayi xewal ga neexé leen bañ fatte fatale ko yalla ak la yalla bëgg ci ñoom bañ fatte jaamu yalla loola tax tay ñu xey nekk nit ñu alku waye ñun sanku leen de sori nañ leen sank la yalla ne wa yawma yahshuruhum bis bi mo leen di fang dajale leen wa ma ya'buduna min dunillah ak lañu doon jaamu ci ludul yalla ku melna ibnu jarir mo na ñoña moy malaaka yi ak jinni ak nit ñi amna ñu xamne ñen malaaka lañu jaamu mana lañuy jaamu dañ ne symbole la ci malaaka yi ñuy jaamu amna ñu xamne ay nit lañuy jaamu amna ñu xamne ay nit ku melna mujahid mom dafa gëna xotal mu ne isa ak usair ak malaaka yi yalla subhanahu wa ta'ala mu ne ndax yeen yena sama sank sama jaam yi bu boba ñooñu ñu askane woon ne ñoom la ñuy jaamu ñooy setal seen bopp yéen leen sànq amhum dallu sabil wala ñoom ñoo réeréer seen bopp ñoo sànkul seen bopp qaalu subhanak malaaka ya nit ñu baax ñi jinn yu baax yi ñooñu ñu doon jaamu ñu ne yàlla tudd nañ sag sell ما كان ينبغي لنا جادو ديالو تشنون أن نتغيس من دونك نوي جاب نيدول ياو من أولياء تي بيتي يوم مانا دون بيتي يوم مانا دون يدول ياو جادو نيو نيو كو جاب دي كو ود ياو دون يا سيو بيتي ولكن متعتهم ويالا ياو يالن دفلون قول wa abaahum ak seen baaya ñoom ñuy yaata yimbi ci xewal ya rek xatta nasu zikr ba fàtte jaamu gi tax nga bind leen ba fàtte wax yu ya nga wàcce woon ci ñoom wa kaanu qawman buura loolu moo tax ñoom ñu nekk nit ñu alko kon gis nañu ne ñaan ci li ko alquran ak sunna gëna bare di jëfëndiko li ko làkku arab gëna bare di jëfëndiko lammeñu sahaaba yi lañ ca toxalee ak ñu ñëw seen gannaaw ci borom xam-xam yi mooy ñaanu càkkuteef
ñaanu ciakute ñaanu sakku dara comme ni nga xamé né borom xam xam yi ak ñi te wala ko arab ak ñu dul ñom dañu tuddé julli ci lakku arab ci ciosan muy ak dua muy ak ñaan yalla subhanahu wa ta'ala ne والذين تدعون من دونه لا يملكون من قطمير نيغن دي و ديلن نيان نيدول يالا دير وو سي سالو تاندار ما صح امونوكو يالا واخنا قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا نيل انا كان مولين دي موسل كي لندمي jeeri ji ak lendemi geej gi ngeen koy wo diko ñaan and ak toroxlu ak neub li ngeen di ñaan kan la yalla subhanahu wa ta'ala yalla mu ne wa itha massal insana ad-dhurr da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima nit su ko lor joté dafa ñuy wo di ñu ñaan ñun yalla mo xam dafa teud wala dafa tok wala dafa taxaw naka non yalla subhanahu wa ta'ala muné wa itha massahu ash-sharr fa zuu du'a'in 'arid dom adama suko aw ay joté da fay nek borom ñaan gu yaato yaatu nu muy ñaané naka non la yalla subhanahu wa ta'ala wax né la yas'amu al-insanu min du'a'il khair nit du yokkat ci di ñaan aw yiw du yokkat ci ñaan jariñ naka non la yalla subhanahu wa ta'ala wax ne istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum fatlakul ba ngeen di sakku xettale ko ci seen borom mu wuyu len bu ngeen sello mbolem ay ñu tuddu ñaan yi fi feñ moy ñaanu ciakuteef ñaanu bëgg am dara kon lolou moy li fess bu baakha baakha baax ci alquran ak sunna ak ci lamani sahaba yi ak wa lugha al arabiyya ñu gis fi hadith bu ñu askane anas marfu'an ne ad du'a mukhul ibada ñaan moy yuqub jaamu yalla waya hadith bi rombon nañu ko waxon nañu ne du hadith bu wer du hadith bu wer waye hadith bi top ci mom bu wer la moy fi yalla subhanahu wa ta'ala wax ne ud'u allaha wa antum muqinun bi ijaba dalen ñaan yalla te ngeen am ngeum ak kolute ci ne dana nangu sen ñaan bu len ñaan yalla ci deng deng ak sikki sakka waye ñaan len yalla ak conviction ne liñu ñaan yalla yalla dana ñako jox امنا بين الحديث بو واخني الدعاء هو العباده نيان موم موي جامو يالا بو حديث موم بو وير اما بي واخني نيان موي يوق جامو يالا حديث بو وير نيونا سي بين الحديث يونس بن صلى الله عليه وسلم ني من لم يسال الله يغضب عليه kep ku ñaanu yalla kep ku dut ñaan yalla yalla daf koy mere li la way kato arab ba waxon mune yaqdab rabbul alamin hina tarakta su'alahu wa ibn adam hina yus'alu yaqdab mune borom binde fi day mer ci bin ko bañé ñaan waye doom adam mom ci fañ koy ñaané fofu lay méré so dekké diko ñaan légui mu won la kanam yantu sallallahu alayhi wasallam ne man lam yas'alillah yaghdab alayh kep ku du ñaan yalla yalla daf ko méré allahu akbar
ci la bëgg jëriñ bëgg fajj sa aajo bëgg régler say problème ba boko ñaanul mu méré la koku nokoy bayé di yotu ci kenen té and ak né koku mo la manal kenen ka ngay yotu manul dafa aajo wo mom nakara ñëw na ci benen hadith yoonte bi sallallahu alayhi wasallam wax né laysa shay'un akrama ala allah min ad-du'a amu dara lu gëna tedd fa yalla ñaan rawahu ahmad wa at-tirmidhi wa ibn majah wa ibn hibban wa al-hakim wa sahaha huwa hadithun hasan لكن نيو نا تيب حديث نين باي خير لي ما وخ داما نيو نا تيب حديث وخ مانا يونت بي نينا نيو نا تيب حديث ن الدعاء سلاح المؤمن وعماد الدين ونور السماوات والارض حديث بو وخ ني نيان موي غانايو جوليت moy kenuy dina moy leruk asman ak souf way hadith bobu werut mawdu'a la comme niko borom xam xam yi waxe dañ ko sosal yoonte bi sallallahu alayhi wasallam way do ay waxa way ñew na ci hadith mawquf comme niko borom tey bi waxe hasanun mawqufan hadith bu wer la bu xamne wax la juñ toxale ci sahabi mune sallallahu kull shay'in hatta ash-shaj' izan qata delen ñaan yalla lepp lu mëna doon ba sax waru dal sa waru dal bu dagge ñaan ko yalla ibn abbas radiyallahu anhu ma rafi wax mune افضل العباده الدعاء لو گنت جامو يالا موي موي نيان مودال دي تكتلو كادو جي يالا واخني وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي ولا عن دعائي ها دو عن دعائي ها گيس نين دي lolo ta ibnu abbas ne ñaan moy ngeen di jaamu parce que yalla ba mo ne ñaan len ma may len wo len ma wuyu len dafa ci tek mu ne ñi nga xamne dañ ma reey reey lo jaamu waxul na ñi nga xamne dañ ma reey reey lo ñaan dafa ne ñaan len ma wo len ma wuyu len mu tek ca ne ñi nga xamne dañ ma reey reey lo jaamu kon ñu xamne ñaan gi moy jaamu yalla ne ñooñu nga xamne dañ ma reey reey lo jaam danañu dugg jahannama nek ñu torox dañ ci yalla musul ñoo na ci hadith bu wer allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa anta almannan yow yalla ma ngi lay ñaan tene nangune cient yeb ya ko mom amul kuñuy jaamu ci deug kudul me yow yow yaay xewala kon bi naka nonu ñewna ci hadith bu wer yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñaan ñaan gi allahumma inni as'aluka bi annaka anta allah la ilaha illa ant الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يو يال مانجي لاي نيان تنك دي نانغوني يو ياي كيغا خامني يا يال امول كين كوني جامو سي دغ كودول ياو yow yaay kenn ku wéet ki ci kennam yow yaay kenn ku wéet ci ak kennam
ñepp aajol la tew aajolo kenn lool moy somat somat as-somat moy sang bi nga xamne ak cangam dafa mat ci mbollem ay walam ba ñepp dañ koy aajol waye mom du aajol kenn koku na kenn dong la moy yalla yow mi nga xamne jurulo kenn kenn jurul la té itam kenn du sa nawlé kenn du sa morom xéti ñaan yu ni mel té rot ci ci alquran ak sunna ëpp na ñu man ko takk ci blim buñu ko xolé dañuy gis maanam ñaanu ciakuteef ne mo ci feñ borom da ko am mu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala kep ku weddi lo man ku weddi ñaan nek ñaanu ciakuteef nekkale ak jaamu yalla ko ka fi ko tekkisi ni day ñaan ciakuteef yalla dara lo dafa mo ngi ci ak jaamu yalla motax borom xam xam dañuy wax ne julit bi dafa wara xir lool ci ñaan ndax su fekkon ñaan amu ci dara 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 ludul ne ba mu ñaané def na ak jaamu yalla guñ ko bindalé aw yiw te yiw bi dañ ko multiplier fukk yoon leg leg man ko multiplier ba juroom ñaar témer yoon loolu bu ci doon am dong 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 do yoon na nit ki waxuma la koy am amu timmi di ko yalla ñaan ko def na jaamu yalla tiyabu mo gën ci anew man na dem ba juroom ñaar témer tiyabu ba lu ko ëpp amma am dañuy wax ne gep ñaan ku jaam bi ñaan te yalla ngor na am ñaan nga yalla daf koy nangu buñ waxe luy galankor nangu ñaan nak duhut mbir mu yalla ci galankoré ko ñaan nit ki dédé jëf lay doon paré nit ki nit ki galankor nangu ñaanam yalla mom lamu baxo moy nangu ak ñaan lay galankor ak ñaan ba yalla duko nangu ci nit ki lay joggé bakkar yu mu def ba tay yalla nangu ñaan dag gu mu ñaan tax yalla nangu wut ñaanam wala barig lek lu haram ba yalla ñaanam ak yu ni mel waye galankor bi ci bopam lay bayiko mané su galankor yoyu amul ñaan gi du neen mukk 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 ñaan gu jam bi ñaan borom bu ba du soy ben yalla daf koy jox lamu don laaj hi ha mu jakarlo mom wala yalla xamna ne waji di li la beggon waye am na lor gu gëna reuy fuf ci mom mu ñak li mu bëgg yalla jël ñaan gi fankale ko ko lor gu reuy goga wala ben ci ñaar yi amut ñettel ba mu ngay xaar moy ñaan gi la ci yiw yeb yalla dajalel ko ko ba yowmal qiyam mu jibal ko ko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam daf ñuy xabaare ni nit yowmal qiyam danañ ko jox ay tiyabu ci ñaan yu xamne yalla daf ko ko del dencelon dafa doon mebeut fekk yalla bañ ko nangul genn ñaan ci aduna ndax reuy ak am solo loolu ñu dencelon ko yowmal qiyam kon ñaan yoyu daqku wante wut ak nekk jaamu sakku la cakkuteef la waaye ak jaamu la itam en même temps loolu mooy li yaxe alquran yi leeral mooy li mag l'islam yi daan jëfandikoo ci bu ñu waxee baatu ñaan am na li ñu romboon ci waxu cheikh islam ibn taymiyya rahimahullah ak ki ci dëppoo moom di ibnu qayyim rahimahumallah ci ne ñaan ñaari xeet la ñaanu càkkuteef ak ñaanu jaamu
akitam lankalo gi nek seen digeunte ci ne manu ñu tekkale ko gu ci nek dafa lambo walé morom ma joju wax moy ji jëmmal konne ñaan day andale ak ciakuteef waye terewut mu nekkale ak jaamu yalla subhanahu wa ta'ala ba julli mi nga gis yalla yonal ko ci jaam yi di ben kenu ci kenu yi diina julli li ci nek ci ñaan suñ ko ci dindi won julli do tud wer julli lu ci nek ci ñaan suñ ko dindi won julli do tud wer sa julli do wax ihdina as-siratal mustaqim wala de lol ñaanuk ciakuteef la wala ñaanuk jaamu rek la ciakuteef la yangi sakku ci yalla mu boole la ñetti mbir ihdina as-siratal mustaqim kaddu gi limuy firi moy yalla won mbassa yoonu njub wi ben bang mako woné hit tek ma ca bang ma ca tege hit saxal ma ca ba duma ko wacc ndax ciakute mën na rombali kon ñaanu ciakute boko rocc won ci julli julli ga dotul ba naka nonu digënté sujoodi ca taaya ba xam nga ne sujood yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne sujood na ngeen fa bëril ñaan ndax palaasu nangookaay ñaan la naka noonu même sa taaya yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lam la jàngal ci taaya dafa ne boo ko waxee ba pare seetal ñaan gëla gënal nga ñaan kon julli man te teqale ko ak ñaan kon fii dana leer ci lu ñu jublu ci ñaan ne ñaanuk jaamu ak ñaanuk càkkuteef te it ne manu ñoo teqale ko gépp ñaanuk càkkuteef lamboo waale na jaamu yàlla subhanahu wa taala naka noonu gépp ñaan gu xam ne jaam bi daf ko bëgg a màggalee yàlla ormale ko ko lamboo waale na càkkuteef am na lim bëgg yàlla defal ko ko bokk na ci li koy ferndeel fi yàlla subhanahu wa taala wax ne qul idu'u allaha aw idu'u arrahmana ayyama tad'u falahu alasma'u alhusna neer woohal yàlla ñaanal yàlla ñaan leen yàlla allah wala ngeen ñaan arrahman bu ngeen ci mën a wax bu ngeen ci mën a ñaan moom yàlla mooy borom tur yu rafet yi génnu leen ñaan ko ku nekk xam na ne ñaan gu siiw gii yàlla di wax mooy ñaanu càkkuteef moo tax borom xam-xam yi dañu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan ñaan boromam ci bi muy ñaan boromam léeg-léeg mu ne ya allah léeg-léeg buy ñaan boromam mu ne ya rahman yéeféer yi bu ñu déggee ñaanin yooyu ñu jàpp ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam day ñaan ñaari yàlla yàlla ju tudd allah ak yàlla ju tudd arrahman yàlla subhanahu wa taala wàcc aay bi ne déedéet du noonu kenn ki la kenn kooku nag moo am ay tur yu rafet yu bari boo ci wax baax na kon gis nañu ne ñaan càkkuteef la te terewut mu nekk ak jaam yàlla subhanahu wa taala wax na ci beneen aaya mu ne udu rabbakum tadarruan wa xufiya jaan leen seen borom ci toroxlu ak nëbbu ko ñaanin wi dafa lamb ñaari xeeti ñaan yi ñaari façon yi ñaan yi
té moy ñaanu ciakuté ak ñaamu ñaanu jaamu yalla waye li feñ fess yu tek ci bëtt moy ñaanu ciakuté fla waye lambo walé na maanam jaamu lolo tax mu diglé nañ ko neub bañ ko yoxu diko takal ay radio الحسن حسن البصري رحمه الله دا فا دون واخ ني ديغنت نيان غنيو نوب اك نيان غنيو فيسل سوتنت نانيو لو مات جوروم نيار فوكي درجه سوتنت نانيو لو مات جوروم نيار فوكي درجه موني جولي دي تي جامانو نياكي جامانو صحابه اك ني جانغي تي نيوم dañu daan farlu lol ci ñaan waye nak do deg dara ci seeni baat kenn ci ñoom boko doon deglu ak ngeb ay ngeb ngebal rek ak murmur ra ngay deg ci mom nga xamne murmur je digeentem ak boromam dong lay doon ñun nak ñune bala ñu tuddu yalla bala ñu ñaan ñu takk radio yi jek wéki eppul bi eppul bi dafa faible sax ñu wuti membrane bu deugal ha mbokk ñi ñu jitu de ñoñu gëna xam yalla ñoñu gëna xam jangalem yonent lañu daawu def ci seen ñaan ak seen jaamu yalla nañu yegg ne su ci yiw nekkon ñom ñu jitu ñu ci comme daawu ko def yiw def ci nekkut nañ ko sori yalla subhanahu wa ta'ala mune يَنْتَبِهْ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ كان مو في الآية بي. فَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ dégen ko dé moné suñu mala laayé nélen ku djégé la lo nga wax dé yok na fi yalla subhanahu wa ta'ala dugulul fu baatu nélen wa isa sa'alaka ibadi anni mom lim wax su fekko non la dafa nan faqul inni qarib yalla dugul faqul dede dafa ne samay jam buñu mala laaje man ku jegela baatu intermédiaire neelen sax yalla nangut mu dugg fi te pourtant buñu xolé alquran ci lulut wal gi di tawhid fula yalla waxe ne nit ñi buñ laaje dafa na neelen nangam yas'alunaka an ash-shahr al-haram qitalun fihi lu jottego qul qitalun fihi kabir yas'alunaka an al-khamr wal-maisir lu jottego qul fihi ma ithmun kabir yas'alunaka an al-ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند ربي جسغا ييب يا خامني دغوت سي بونت بي يالا دافاني يوننت بي نيت ني بونيو لا لاجي نيل نانغام واي بام نيوي سي بونت توحيد موم باتو نيل بوبو نارا نيك انترميدير يالا داف كو ديندي سما جامي بونيو مالا لاجي مان كو جيغن لا داماي ووي ووتي ادي ووتي سو فكي مان دونغ لا وو waye waxul ne neel kon gis nañu ne ñaan gi même bu ëmbé maana jaamu dafa gëna fess ci walu ciakutef yalla subhanahu wa ta'ala lama lay wax kon sama jaam bi na samay jam buñu mala laaje man ku jégué la dana jox ñaan kat bi suma ñaané
دينا ووحت كتبس ما ووحي كون جسنا نيو نبوكي قتل لكو أغنيان دندق لور أمول كنو كوي يلاقو جي كرد يالا سبحانه وتعالى يالا سبحانه وتعالى موي كي غاي نيان مو تيغيل لك لور مو تيغيل لكو موي كي غاي نيان لور غي يكسيغول وون مو فانخال لكو موي كي غاي نيان مو يكسيلال لا نجارين لي موي كي غاي نيان موي كي غاي نيان يالنا يالا بوله سي نيغا خامني دانيو كو گم ويتال كو ديكو نيان موم دونغ مو لين دي نانغول بوله نيو تي نيغا خامني دا فا لينا تيرال ci jaamu ak ñaan guñ koy ñaan ci aduna mussel leen ci toroxtane al-akhirah dugal leen aljana mussel leen ci safara wa sallallahu alayhi wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ñu bayyi noddu kër bi mu noddu suñu paré su wa rabbana suñu doon ci tan mu ci rasulatu qulatina atu muhammadan wa rasulatu na ñaku salaam. Uh-huh.